asalaamaaleykum ma ñëwaat wax benn leeral bu ndaw si affaire Cheikh Bara Ndiaye bi ñu wax audio bi nga xamante ne mi ngi circulé mu génn di wax ne li ma wax damaa juum maa ngi jéggalu. xam nga lan moo gën a neex si àddina nit wax mu wax mu dem ba si biir ñu xamal ko naka li nga wax ni erreur la mu wëlbatiku na maa ngi jéggalu. lan moo gën a neex loolu lan moo gën a neex loolu wax ba pare juum ñu xamal na la ne li nga wax du noonu nga ne kon maa ngi jéggalu. ñu jël audio boobu tasaare ka ki ka tasaare lan la si jublu li ko Baye Assane Masere waxee rek lan la si jublu loolu c'est un humble personne nit ku juum ne dama juum mais nag préparez-vous de du Cheikh Bara rek de gis ngeen yéen ñi la waxal Ousmane Sonko ñëpp di ko défendre fexe leen ba leen def erreur parce que ñoom dañ jàpp ne kala waxal Ousmane Sonko rek ab dafa war a nekk ka sain dafa war a propre mais nag ñu ngay sant yàlla si loolu ñu ngay sant yàlla comme que ñu ñoo xoolee bët boobu waru laa la juum li ngaa wax dafa war a correct